xam nga Baye Cheikh nee na werdu wi sooy werdu bu ëppee te teyoo ko mais boo teyee moom day yàqu boo ko teyul téeméer astaghfirullah pour jàng ko wasifa noonu waaye mu ne bu manqué mootu lil def téeméer astaghfirullah am na ci fiq xadara juma jooxalal tuyaaba ji bari na lool ba ci gën a jege toog ak njool màkk waaye xoolal mu ne bu la fàttee doo ko fay am na ci fiq farata kum faat doo ko fay weda wasiba naafile kum faat doo ko fay ndare yi may bëgg a wax naafile yi nga xam ne fiq da ko jàngale moom maxtaar am daruri yi te mooy ñaara kay fajar nga xam ne mën nga koo fay ba 1 heure su 1 heure passé wàcc na la ak ban witar bi nga yeewoo sa diggante ñu julli suba juróom-ñaari waxtu moo tee mu jeex juróom-ñaar rakka lañ fi mën a julli te julli woo safa witar ñaara kay fajar ah ñaara kay suba du juróom-ñaar da ngay julli safa julli witar ñaara kay fajar julli suba boo yeewoo sa digganteeg julli suba juróomi rakka rek moo fi xaj te julli woo yi nooy def da ngay julli safa julli witar julli ñaar rakkay suba bàyyi ñaar rakkay fajar bi nga yeewoo ñetti rakka rek moo fi xaj te julli woo safa julli woo witar ñaar rakkay fajar julli woo suba xam nga nooy defa fekk na julli witar julli ñaar rakkay suba am na loo tëb ñaar rakkay fajar mën nga koo fay ba 1 heure bu 1 heure jeexee wàcc na la kon witar ak ñaar rakkay fajar. ñu bëri dañuy juum dañuy yeewu rek ñoom julli fajar. waaw xam nga am na bu gën a porté léegoo-léeg jigéen wala bu gën a góor sax papa Ndiaga man dama jaaxle non mais dama yeewu fekk bon bët set na quoi nu may def ma ne ko xam nooy def jant bi fenkagul ndax fi nga nekk ak fi ma ne benn la ñu ngi ci àdduna jant bi fenkagul te yeewu nga bët set na wecc boo séenee bàyyi dem ak yaa fàtte mën leen a xàmme mun ma waaw ma ne ko xam nooy defa heure boobu ma ne ko da ngay julli suba boo sëlmalee julli ñaar kay fajar afon dama juum da nga julli ñaar kay fajar soo paree nga julli suba mu ne ma ne ko tant que jant bi fenkul loo fi biddanti ma ne julli ñaar kay fajar julli suba amma bu jant bi fenkee nag nga biddanti bu jant bi fenk boo yeewoo julli suba teg ñaar kay fajar parce que li fiqi jàngale fu naqari dégg la waaw ndax ñaar kay fajar fiq dane maanaam maxtaaram suba mu ngi commencé bi nga yeewoo yow andi nga maxtaar bi nga yeewoo xool ci penku bi gis benn leer ci penku bi dafa am ñaari fajar fajul kaasi fajul sadiqa fajul kaasi ba yéen sama mbokki salum xam li ngeen koy firee ñoom fajaru miiral mooy naxaatal mooy fajul kaasi ba fajar dugg na mais ñoragul kenn du ci julli fajar bu demee ba commencé leer googu mooy digg bëccëg gi ngay gis nii bu leeree nañ penk bi gën a leer fu ne maxtaaram fajar dugg na suba dugg na ba bët set ba boo séenee diw xam ne kii diwa dareeru yi moo fa commencé ba jant bi fenk moo tax tant que jant bi fenkwul doon damay fay yaa ngi joxal ca waxtu wa muy suba gi kon kii yeewu jant fenkagul waaye na julli ñaar kay fajar julli suba bu xasee fenk xam ne dafa julli suba julli ñaar kay fajar ndax dane bi jant bi fenkee ter nañ ko naafile fekk muy dox lu ma 2 mètres loolu la bëgg a leeral moo tax commune météo dina am solo jant bu ne 7 heures pile lay fenk mbaa gëm nga ne 7 heures 10 dox na xoolal ay 100 kilomètres et quelque waxuma mètre jant bi 7 heures 10 bu ko dee 7 heures pile bu ko dee fekk 7 heures pile 7 heures 10 dox na xoolal ay 100 nangam ay kilomètres kon kay bu fenkee boo julee suba julli ñaar ka fajar wér na ñaar ka fajar fay gi mu ngi am 1 heure bu 1 heure jeexee jeex dootoo ko fay fajar laax waxuma yu suba nag suba bi fajar xaree ba bët set wecc seen nit mën koo xami fa la maxtaar mayem daroor yi moo dem ba jant bi fenk maxtaaram tisbaar bi la jant bi tiimee ba nga xam ne benn big boo ko sampoon doo gis ker gi ndax da koy ronu nit ku taxawit keram da koy ronu mooy waxtu istiwa julli tisbaar aram na waaye naafile ca dagan na nag jant bi ne commencé na wayi dem sa ker gi commencé génn maxtaaram tisbaar commencé na fan la yem yéen fuqaaw yi boo demee ba sa takkandeer bi toll ak yow benn yoon lu nekk ab takkandeeram toll ak moom fa la maxtaaram tisbaar yem maxtaar mooy premier waxtu dër mooy deuxième waxtu mu ngi commencé foofu bi nga am benn takkandeer ba jant bi so moo tax tant que jant bi sowul doone damay fay yaa ngi ci waxtu yi loolu la fiqh jàngale waaye bi nga amee benn takkandeer
la maxtaaram tàkkusaan commencé ba jant bi xonk ma la maxtaar mayem 2 heures yi tàkkusaan moo dem ba jant bi so maxtaaram tàkkusaan 2 heures yi tàkkusaan lépp mu ngi ci 2 heures yi tisbaar moo tax fekk maye na tisbaar tàkkusaan yow miy tukki nga boole timis ak gee nga boole waxtu yee duggante suba kenn du ko booleeg leen ndax maxtaar 2 heures yi dafa beru ci fiq bi jant bi soyee nga jàpp wala nga tiim li xam kàbbar sërmal maxtaaram timis jeex na xam dañ ne timis a gën a gàtt suba moo gën a gàtt timis dafa gudd jàpp nga wala tiim nga kàbbar sërmal maxtaar ma jeex na 2 heures yoom moo dem ba fajar tey la lan samedi timis yi tey gée yi tey xam nga kañ lay jeex salaatu xëre mi ne noomi ca dimanche bu ne salaatu xëre mi ne noomi boo julee da ngay fay bi jant bi soyee nga jàpp wala nga tiim li xam kabar boo sëlmali maxtaar ma jeex na dër yi ba fajar bi jant bi soyee am na xong-xong yu fi bàyyi ñoo ko safax ci loxo la arabiya bu yooyu duggee di samanda ay musóor yu xong bu yooyu duggee gée dugg na ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj benn xaaj ba jeex na fa la maxtaar yem dërër yi moo fa commencé ba fajar kon maxtaaram gée dërër yi gée lépp dërër yi timis da koo lekk moo tax timis ak gée ku leen boole julli wér na ci fiq donte yi koy waral bari na tisbaar takkusaan ku leen boole wér na jamu taqdim ak jamu taaxir yëpp wér na ci fiq te mooy boole jullee ndoo bala ngaa départ dem ba àgg soog a boole julli bii mu mat dem bële nga manquil ko julli bële mu manqué ñëw ci dëkk bi julli bi mu mat fiq sonn na kon loolu mooy sama leeral ci masala boobu waaw léegi Baye Ndiaga jiital werd loo kooku nan la ci tarixa bi indi jërëjëf jiital werdo coow yi bari na waaye man dama yéem paa yi non ami paa balaj mel dafa tontu benn tontu bu garaaw mu ne werante day bari na ci sëriñ si ci masala yi ndax li ñu jàng bokkul buñ bokkee lu ñu jàng bokku ñuy dégg bokku ñu ay masaayib waaye mu ne bu ci werante amee ci masala te sa sëriñ doon borom xam-xam muy benn dayam kon toppal sa sëriñ te bàyyi yeneen waxi borom xam-xam yi doo ci am bakkaar xam nga wali yi bu weddee wali yi du ci am bakkaar waaye yow mi doon wali sax boo leen weddee gaañu al martabatu laa tusaamih yi wax yëpp dañu ko namm ki naanul waaye ki naan mu nga naan mënuloo ko dara ni yàlla fiire ci yow la fiire ci moom mënoo ko gaañ moo tax yor yet wi dóor naa wi yomb na waaye dóor sàmm bi dóorante lay doon gisal werdo bàyyi Cheikh nii la ko jàngalee werante yi bari naa la leer werante yi nag bu dee werdo xam nga werdo goo si fa ñoo bokk heure xam luy seen maxtaar bi nga sëlmalee suba werdo ne asalaamaaleykum toog wasifa ne asalaamaaleykum toog ñu ne boo ci def ñu ne bu la neex jàkka yi boo gisee ñu jiital wasifa dañu bañ mbooloo mi raw leen bu kenn ku ne beru buñ paree ba doo gis ko àndal beru werdo ni pare wasifa doo ko dégg fenn moo tax ñuy jiital wasifa waaye bu jiitu wér na bi nga sëlmalee suba werdo wasifa seen maxtaar commencé na ba yoor maxtaar jeex na xam nga dara yu kan lay jeex jant bu so sa werdo tey sa wasifa tey ci samedi ji xam nga kan lay jeex buñ ne allahu akbar timis tant que déggoo ko yaa ngi ci waxtu yi buñ ne allahu akbar timis nag ba sëlmal da ngay fay leer na bu dee bu ngoon bi nga sëlmalee tàkkusaan werdo ñëw na taxaw wasifa ñëw taxaw seen maxtaar commencé na di dem ba jant bi so seen darur yi moo dem ba salaatu xëy na mi julli suba moo tax guddi gi yëpp foofu weddoo wala nga wasifa bu ngoon wér na yaa ngi ci waxtu doo fay da ngay joxal léegi nag boo jiital baax na am na beneen jiital bi la tax di laaj taarix bi dafa jàngal ni jiital guddi ndax lu tax jiital guddi mooy ci li Baye Cheikh jàngale sa weddoo suba yow Moustapha Touré sa wasifa suba da ngaa war a xëy tukki da ngaa war a xëy nangam da ngaa war a xëy nangam wala biir bu métti da lay daane heure yooyu wala sibur wala crise wala nangam ci guddi gi nga ne xaaral mu jiital werdo wasifa ñaar yëpp mooy lan bi nga sëlmalee gee ba toog diir buñ mën a jàng ñaari xisib ci ñi xam alquran buñ sëlmalee jee diir buñ mën a jàng junni xul wala waxat yu ànd ak bismillahi rahmaani rahim ca bopp ba am na bu gën a gàtt bi nga sëlmalee gee 2 heures de temps boo ko toogee lii ma wax lépp xaj na fi
ginnaaw gee 2 heures de temps am na beneen xaaj boo xaajee guddi gi ñetti xaaj bu xaaj bu njëkk ba jàllee bi gën a jege nag sëlmal nga gee 2 heures de temps boo ko toogee wala neexee jiital werdu jiital wasifa dem sa yoon boo xëyee dootoo ko def waaye Baye El Hadj Malick dafa wax tontu foofu dane bu ngant la dàqoo sopp nañ nga baamu wujubee mooy def am tuyaaba ñàkk def du am duma su na waxoon naa ko mustaaba sopp mooy loo xam ne boo defee am tuyaaba soo bàyyi doo am bàkkaar ci usul mu ngi mel luñ sib def gi amul bàkkaar waaye bàyyi gi tuyaaba la non baaxi pas balaj mel ne bu ngant la dàqo sopp nañ nga baamu des na beneen ngay jiital far gaa yi commencé julli suba da ngaa yéex a jóg mu ne bu ko diri mooy lan jaru ko neel tekk buñ sëlmalee nga mottali ko waaye soppaat nañ nga baamu ko baamu xamul tax waxtu bi da laa gaar ci loolu doon jiital bu la waxtu gaaroon te du jiital dara newu ci par exemple nga sa course di werdu gaa yi taxawal tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee arrêté course gi ànd ak ñoom bàyyi seex ne boo sëlmalee bu def ba xeetu salat bu fa ñaan dara sëlmal nga mottalil amul baada amul xabla mooy lan amul jàng fa bismillah rahmaan junni yoon amu fa kon booy jiital werdu day wuuteeg ngay jooxal ci lu dul jiital masalan sëlmal nga takkusaan war a weddu woo ba timis jot jege ngay weddu gaa yi taxawal timis arrêté affaire bi ànd ak ñoom timis boo sëlmalee nga mottali mu ne bu fi jàng leneen waaye soo ko fàtte ba weddu fi nag boo ko fàtte ba sëlmal de ba xeet salaat ñaan fi loolu waxtaan fi lu nga dugg ci soo ko fàttali ko mottali lim bi def téeméer astaghfirullah ndax li nga fi dugal te bokku ci noonu la ko Baye Cheikh leerale wax naa la seen maxtaar yi wax la ni ngay joxale am beneen werante jiitalam guddi moomu ñoom ñëpp d'accord nañ ñoom kilifa diine yi bokk tarixa bi ne jiital guddi gi moo gën bëccëg gi ndax lan inna nachiata leyli yi asad watan wax wa mu xiila bépp tuyaa ba guddi moo bëccëg njël makka da koo tekki mu ne ñaar rakkay naafila yu Ibulaay julli tey ci bëccëg ñu fay ko ñaari rakka bu ko julee guddi juróom-ñaar fukki rakka lañ lay fay kon jaamu yàlla guddi moo ëpp doole Baay Alaaji Maalik nag wax na foofu mu ne ak ñem ca àndal ci wàllu tasawuf mu ne mën nga jiital guddi mën nga jiital bëccëg ku mel ni Cheikh Omar Fouti ca Rimah loolu la bind waaye Mamadou Hafiz Sidqiti ca Mauritanie ak ñu mel ni moom dañoo dàq jiital bëccëg tamaaman bëccëg moom dañ ne amul jiital daal guddi lay nekk ndax tuyaaba ji bari ji moom nag mu ne mën na guddi mën na bëccëg comme ni ko Cheikh Omar Fouti waxee yëpp wér na leer na waaye moom mu ne bul jiital loolu ngant ñeene kay ngant ak loolu ngant jiital ndax tuyaaba ji bari ji werante am na mais moom borom xam-xam la te kilifa la boo dee taalibeem jàppal waxam kay jàpp taalibe wax ko le bëgg nañ na comme indil nga tëjee loo xam ne da nga koy dolli ca la nga waxoon te mooy suróot yi nga xam ne moom moo war a muqaddam ci tarixa bi léegi nag taalibe bi itam buy ànd ak muqaddam bi am na lu mu war a moytu lu koy gaañ am na lu mu war a moytu lu koy dagg waaye am na war ma muy mottali ko ngir jokkoom ci muqaddam bi mun a gaaw jërëjëf sa jokku ci muqaddam dafay lu tuburanke